wa Sénégal assalamu alaykum mbokk interview bu séran Thior production tv tay nak ñu mbul jamme bu ngeen déggé mbul jamme war ngeen xel ku ne la xelam dekk Khadijou Fer Wago di wëkkat do na wëkkat lamb bu mag ci Sokone ci mbul jamme fi ñepp xam ko Sénégal légui nak dañu ñëwoon ci memorialam tay mu ngi dëdul aduna le 14 septembre 2013 ba le 14 septembre 2020 boko xayma ci at mu ngi mëndon joom ñaar at tay ci micro bi tay Elacha mo fi nek Sokone cameraman Thior production seigne bi nuy naala ma ngi lay fay tour bi naka la Elacha Malick Diop mais ñu gën ma xam ci Elacha Diop té lu sa té way tay ci bëss bi ki ñi défal memorial mu di Khady Diouf mom moy suma ñaaral tofo yaay ma dëkk ak mom nekkon mu nak mom ci kër gi ñu dundu ay ati at mu nekkon ko xamné ni ci dundam mbax rek la nekké won bot ñu nak naté banu sun yaay de dos ci mom lo nek mu yor ñu yor sun lepp nek ak ñun ci jamm nango seddok ñun li nga xamné ni mom moy alalam fini man ba fi ñew c'était dans les années 90 presque la ñew fini ci kër gi après par la suite nak mom mu ngi won fi la ko fek mais lima fi indi moy que dafa nekkon bobu domam toluna ci nek xalé wara dem armée wara def lepp ba jël soxna indi ko fi muju fekk ci ko fi ba muju fi am kër par la suite le ko jëlé fa nga xamné ni fa la nekkon indi ko fi ñu nek mak mom nak di dundu ba ak mak ñu def ko kër go xamné dal këru famille la loolu lañ dundé des années nak ñu nek fi ci jamm waaw mu nekkon ku yaatu kër gi aussi nek dal way ku fepp fu nit mo ray mo di joggé rek bo ñëw ci fi ngay dal lool dal dund nañ ko mak Khady wa Khady mom nit ku bax la won aussi don na defal nit té du ko wax waaw lool mom vraiment dund nañ ko ak mom fi ni ci kër gi waaw ku bax diko ñaanal rek waaw yalla xare ko aljana amin yalla jéggal ko yalla dédi noflayam yalla na ay yaxam sédé aljana lool dal vraiment nit ku bax la won waaw nit ku yaatu la won nit ku mënon seddo limu yoré la wala té sen buñu wax Thior Production TV ligéem waaw xana di leen ñaanal rek da té vraiment je peux dire que né bi Khady de dog légui télé bu taxaw ci kër gi ñew di lacc ay mbiram yaakar na su amé c'est la première fois deug la kon nak lolu ñu ngi leen ci sante di leen gëreum di leen ñaanal ca kanam rek ca kaw ca kanam waaw yalla wala on ngey ko jidon on debe set umen te Khady Diouf fo pa alan len refu tokes ka ta san ko imenan sa da khay ma deedin yon fa habes yon fa hate bes ino innam na rog rek ande ku ga ona amosa jek amute jek na rek amosa jek laite comme noy ndax nono fa tende ka imuñ no lan comme in te dama dam lakas ande atena ya ma xona ajo lakas ya ma xona te jegu ma te dam na magu ma wemen ko ro xame jaban fa ma njay gen yer wa go e ya Khady nu waxo xin telephone de bes ndong sa xey ndong ma xey olenga yara in yaay in te wo pax ya Khady xot ta xam nga na Dakaru ref na choono sumba fofi fe ana fofi yo nga na fofi te gara genu xalaame comme ne xayn su tongu Dakaru lay ne Khady Khad ki te la me xano Khad lay ne Khad ki te la me Khada ngeen wasong to dakati mo Dakaru ndax tamu genu xuma dakate o mag mo xaxana fofu la to kaga sedanu lay ne ko xeda xam mo nan ci yongoten o ñursale sax xoxe da nga muten xañ ci yongoten ngat te jang bagage ke asudin na fofu la adonin na auto a atin mek ala me ando ka xey roki rok na ndo kale ya rok man ndo kale ti ta dig jagum foten roga jangin ya roga janguna ngenu kom ka roga jangan ngore refit ka ke bis na Khadina do xam ke bis na Khady ten na sut ka xam da jegam jom Khady koy gid manum bon ba mi rok
gid mama khadi bon bayan sokkan mexe gid man xedanan arjanna xedanan teret na mbela bubu xedan roga yirmin parce que adjalan tok rog nana xabiya xete xajna yit teref alaji job fana gid manum bomba mi rog alaji refe bes mamum refum jege kate lay kerna ala nga rek adjal koute fi kayit xana lay am layin foten imbakhin upin o xaga yit gid manum xedan roga yo ko ñusum xedan roga yo ko ñusum ina adam ndjay ken andoro ngilor do lo waga ndjay ma gisare du ayu nga na le dom torop yegan torop surtout mi fek sax atola xalen do lo waga ndjay jeg nga problème rek kam ju fani da mek fa di da nga te defanam alay nam pax alay nam am la me mofi mof bo ya jeg ka ay fan te ala me waji o xad abajala na xam waj ka hadit na nga waja mi fa da nga sate es o mad ref ka maga xana fi nam ku ga ona jege kat fi ya neera xamana adna waw me xe gid man xedana na rog ya sam roga bisin nam bela la bu wala ma ngi lay fay tour bi naka la momodou diouf té lu won sa téway ci bëss bi tay waaw bëss tay bi téway bi moy anniversaire Khady Diouf Khady sama doomu badian la yaayam ak sama papa ñoo bokku ben baay mu jappo ñu man mi ñu jitt ñu ñep ñu jido yar waagu mu man mi bokku na ci ñi mu boot nekk nit ko xamantene manam mbiram kenn mënu ko jéxal puisque Khady defena képp kuy doomu sénégalais war nga dégg turam war nga xam jaar jaaram Khady da doon boot bi ay doxandem sax dañ doon ñëw ci kër gi mu jappu leen comme doomam be demon na be bu ñëw ci kër gi do xam ndax ki bokku na Khady wala bokku la Khady donc ñun Khady li ñi mëna wax ñi fi jaar diñ wax rek kenn mënu ci tegg benen baat surtout li ñaanal ko yalla yalla wi nga xamne moy am yermandem di yerem doomu adama ci barsak yalla nañ ko fekke aljana te mu yeex yalla mi may yermande yalla nako yalla yerem te barkel njobotam bi mu fi bay bi jaay nabil mustafa man momodou diouf ma ngi joge passi waaw waaw yer waagul lañ joge ñib ci passi waaw ma contane lol contane télé bi yalla nako yalla saxal yalla mi may wer yalla may len wer kep ku fay liggey yalla may la ndam be nga xamanteni nga retraite ak jamu muy jeg lañ jig say njobot télé bi mom kenn mënu ko fay puisque li mom dafa nek lo xamanteni fierté la mbecté la que donc kenn mënu ci tegg bat sudul yalla na ci yalla def xiwal ak wer gu yaram wa kep ku fi liggey dal ñaanal la ñi ni ngeen ko fekke ren yalla nañ ko fekke dewet ñun ñep yalla bu ma do sokkun jibi nuy naal bay asma li nuy ma lay fay bax bax jibi mo waral sa teway tay ci bëss bi waaw suma teway ci liko waral moy dafa am ko xamne vedette la kam ko xamne international la aduna ci xam ko jeri je jaw ji ñep xam ko muy dem ci yalla Khady Diouf ko la xare aduna kon suma degge lu melni tay ci mom luma jappon dama koy bay te ñew lol de moma andi alaaji li ñu la yow tay lo xam ci ay jaar jaaram lepp waaw alaaji la nga ma lo xamé tay important trop ci man Khady Diouf mu commencé way lamb 1978 lamb ji mu jëk way mo ngëngon gu mag bobu Youssou Thior mo nek président lamb ngëngon bobu ñom fayak ñi nga gis ñu and ak mom bobu and ñok mom bobu yerwaago adam ma ngi ni ci biir gi dekk yerwaago ñom adam senghor ñom netatu ñom jeyna ñom khadim boj juroom ben jigeen ñi leenu andal bobu ñepp gisagu len wax deug yalla Khady Diouf nek na ni ko xamne carrière am bama koy laaj fi ñu topte ba jent bi so lo ma laaj mu na la ko tontu parce xamna ko baka baka baax bañ ne ko bo waxe moy le man bu may dege te kat jibi ngum la bu ko dege parce nak luma tut tut te geewli ju dom la penki ma ñu tege te jeer wa ko so papa mo fu jëk teug ba genné fa jabar won ge muy pangol bi nek jabar won yer wa ko mani Omar Thiam yob mama dem teggi fa ma tegg fa ba jabar won ge genn kon Khady Diouf yag nañu xamanté yag nañu def lu ci aduna vedette international nak wa wétay bi ñu koy dundé moy Khady Diouf day tegg gati bari nañ lool
way kat yi bari nañ lool bimu génné aduna tañ taxaw ni ci buntu kërëm 36 way kat ñoo fi taxaw muy fanweri nit ak juroom ben té ñepp dañ ko doon aw tegg kat yi nak ku ci wax sa digënté ak sa tray bammel Khadijou fimu déggé ni ki tegg kat la buñ ko engagé mëna xaramé essayé koku tay Khadijou dëkk Sénégal ba juroom ñaar képp ku tegg kat Khadijou and nga ak mom té and bi ngay and ak mom mom lañu engagé lamb ñu ne ko ko soxla moy ne diwla soxla lepp pour bëgg rat tegg kat amul kenn ku nekk amul kenn ko xamné wax ne waxul ne anduma Khadijou té lepp Khadijou moy di o ñu ne kali ñu and kali ñu dem ngeen def li kali ñu dem ngeen def lalé mu nekk soxon so xamné dafa yaatu won ci art bi dafa baxone ci art bi mom sét donné mom la fi yalla tek mbamo upp tour mom def na ñepp lay malé tegg kat bu taxaw nak digi Sénégal and nga Khadijou mo ñu nak ñom Omar Thiam ak ñom Babou Mbaye amul ko am da Khadijou ñom Ousseyn Sam moy Boye Ndiaye Khadijou nak bu duggé ci geew yalla ak Omar Thiam la Omar Thiam moko duggal ci geew bañ nako buñ ko engagé man lamb bu ñëw sax bañ wuy sax Omar Thiam day waxu do bay fa ndama dem jël micro bi bu ko Khadi ne ko Khadi way jëru ngay ci lolu fofu jann fa Omar Thiam amna benn mbir mo xamne aussi dem nañ ci lamé mbour célèbre suñu dikoy tëgg ñom Lamine Fay ak ñom Demba Ndia organisé ko muy lamb ju mag wa lamb ja invité Kangou Sar invité Khady Diouf invité Diorlen invité Mayedep muy ñenti bëdd yo xamne ku ci nekk way kat nga mais bañ na Khady Diouf jëkale jël ba Khady Diouf jëkke jël way kum ci jox micro nga deg mu ne ko ya Khady kon ne lamb ji kon koku amna lu ko yalla mayal wax ci Thior Production TV télé bi ñëw rek pour couvrir affaire bi lo ci wax waaw télévision bi lima ci wax moy yal nako yalla yok cior nak sama xarit sama genwal parce que bi mo ñopé ci lamb yi diko arsé diko def ay calé diko def ay cd aduna sepp buñu xamé sax yalla mom ñu lancé mom sax mo ci premier parce que bobu dara amu doon mom rek moko yoon yalla yalla ko joxon mu yoré mbiram nekkon fi ci marché bi mu jigi fi bayyi ko fi jox ko sasi mu rakam di genwalam mu dem ke dakar de place am ke dakar de na bu fa xom dug bu ci place ba kon mom itam yalla nako yalla may gudd fa may ko weur radio television bi mu yor ni yalla na togo bané alhamdoulillah rabbil alamin parce que wax deug yalla ku ñak kañal la ku bax la té amu dara lo xamé dina ko xépp loko muntu o mu jogé Dakar pass xaytam do ko jox xaytam té bu ñëw dal dafa li fayna la tour bi naka la Binta Sène fan nga jogé Sandy Kolé lan mo sew té way tay ci bëss bi ah bëss bi dé li tax ma téw fi moy Khadijou Fier Wago di suma yaay di suma mak motax ma tew fi tay non dundé ak mom Khadijou ah Khadijou ni ma dundé ak mom munu mako wax sax ndax Khadi sama Khadi la néna nit ku ñuul ki ngay andal moy sa mbokk moy sa lepp Khadi nak yaay ñepp la wa man ak mom ci luñu dundu ci lu neex lañ dund musuñu dund lu nakari lu neex lañ dund ci luma ne xay dren ni ak lima mun yalla ak mom la wa Khadi amul luma defalu ci aduna baxna be fa bax yem amul won xaj ak sen ñun nak ñu koy gëreum diko sante fu mu teud yalla nako yalla xare aljana te jegal ko Khadi baxon na torop neena ken du de nga de wante dundu nit mu na de yow nga dundu wante yow ci sa bop yow xam nga ne koku lu mu la munalon ken munu la ko munal man bok ci li ma xadi munalon ba mu de betay air bi daw ma won xamne nawet amna say bu ma duggé ci kër gi amul lu ma dul defal ci aduna su may dem demay yenu ba 10 sama poset fess ma ñibi suma ne allo Khadi mu ne ma ñewal suma ñewé amul lu ma dul defal ci aduna ma ng koy gëreum diko sante di sante mbokam yépp nak ak domam yu goor yi alaaji ma ng koy sante di koy gëreum layté muy nonu bajanam la nek mu nekkat sama dom ci bayam wa bul fayamboj di defal ci aduna luñu Khadi di defal fayamboj mo ñu koy defal motax ñun joyowé tuñu sax Khady Diouf faya mu nambot bu nambot de mang koy ñaanal di koy ñaanal yalla koy yalla bayyi suñu kanam
ba muy magget wa mom lañuy ñaan.